salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Sadex yal na yàlla nangu ñaan yi. Zakaatul fitri murum koor ab jullit lay warul ku dul jullit ci waxin sax nag ndax lu wala alaxkaam yëpp rek day jàpp ni mu war jullit na war a kee ni la war a ki jullit waaye ki jullit daa am loolu lu njëkk a sàkku ci moom te mooy mu gëm ba noppi ndax al islam wal iman charte la fi saxatil amal gëm yàlla nangul ko mooy gëm yàlla sëb xol islam mooy nga tudd ko saw làmmiñ loolu charte la fi qabulil amal wala charte la fi saxatil amal jëf yi nit di jëf day bokk charte yi nangu ko mu doon ëpp jullit waaw waaye nag ki nga xam ne dafa jaboote aw nit ñoo xam ne moom moo leen jaboot mooy seen kilifa waaye nag moom ñoom ñooy jullit ñoom la war ñoom ñoom mu kaalam bu leen ko mayee nag ñu joxe ko baax na waaye moom wóoru ko moom du lot di moom waaye bu leen joxee nag ñun ñu génn ko ba tey baax na wala taala alam bis waaw sa deex comme nit ki yor ay donga yaa ngi waxtaan waaye donga tër bi yaa jàngat yam xam naa daal kii képp koo xam ne ab dundam yow la war yaa ko war a génnee mburum koor koo xam ne ab dërëm warul la nag boo ko génnee baax na mën na koo wàcce waaye du la war moom kon nag nit ki donga mi yor mi ngaa ji ci ba xam nu mu demee ak ñoom rek waaw moom daal boo xamee ne ab dundum ñi mu yor nii moom mii la war moom moo leen war di dundal boobaa mu leen ko war a génneel bu fekkee warul leen dundal day dundal dundu maslaa dundu coobare wu ñu rek boobaa bu leen ko génneel baax na bu leen ko génneel dara du ko ci fekk insha allah taala wala taala ahlam bis waaw mbindaan mi nga xam ne daane ci kër nag dafa liggéey ndax borom kër gi ko war a génne wala waaw bu fekkee day mi aju ci nam demee rek bu fekkee ci nañ liggéey moom ab dundam góor gi da koo gàccoo moom boo moo ko war a génneel bu fekkee nag koo xam ne day liggéey di wàcc moom di dem seen kër góor gi gàcce doom weeram rek la siq ak moom boobaa wóoru mu génneel ko waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Ibrahima yàlla nangu ñaan yëpp barkalla xam ne yaa ngi laaj muurum koor ci mësëb imaam Ahmad wala saxfullah si mësëb Malik xamatuma ak kan ci ulama yi ñaari mësëb imaam Ahmad yaakaar bu jumul nga dagan na nga jiitoo ko ñaari fan ngir xadis bu ñu gis ne Ibrahima Muhammad wax ne daana ko jiital ñaari fan nga daa dégg ci koo xam ne mel ne danañ faral sukkandiku ci moom mu wax ne booba la tax ñu ko daan santaane mooy dañ ko daan dajal pour joxe ko déedéet boo xoolee astaghfirullah fi ma ne bii ma juum boo xoolee aqwalu ulama yi ni waxee day mel ne ñi gis ne dañ ko war a joxe moom tënkuñ ko ci tënk boobu dañ ko war a jiital depuis avant ñaari fan ndax góoreetuma ci bu fekkee Malik moom xam naa ne daganal na nga jiital ko ñaari fan laataa bisu korite bi am na ku ko gunge ci ay may xamatuma yow Ahmad la wala Shafi'i it moom daggan na ci awalu shahri bi sax awalu Ramadan bu benn fan Ramadan teeroo rek sañ nga koo joxe waaw sañ nga koo joxe am na it ku ko gunge ci ay may dama xamatul ñaar ñi daal laay jamtalu Ahmad moo dëppoo ak Shafi'i wala moo dëppoo ak Malik Abu Hanifa dëppoo ak ñoom ñaar moom waaye daal jëmmi Malik moom daggan na nga jiital ko laataa yow mu naayit bi yow may ni bu demee ci am Shafi'i moom hinda awwal yow min Ramadan sax sañ nga ko caa joxe waaye boo xoolee seeni kutubul furon yi nañu tadaawulee masala bi moo lay won ne du caagee ne pour buñ koy dajalee ñàkk a dajalee ko def déedéet day muraatin li masalihil fuqara rek boo jàppee ne jiital gi mopp ñoom maslaha sañ ko jiital insha allah waaye jëpp ma ne daanañ ci boole waale li tënk-tënk boobu nga wax comme ne xëy na bu dee ko koy dajalaa gi mel noonu wala taala axam bi suwaab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf signal yi waaw yaa ngi laaj ki nga xam ne dafa xayma mburum kooram muy 4500 ci misaal mbaa 4000 mbaa 9000 mu far mottali ko 10 000 waaw day gën rek la ca yokk ab sarax lay doon insha allah taala am na loo xamante bi dans idaafi yàgg yooyu waaye loolu yi bokkut ci anam googa damay raal xëy na ngi dégg mel noonu moo tax ngay laaj waaye yooyu bokkut ci anam googa comme nga mottali ko la ca ab sarax lay doon rek mais comme ni ñu wax ne ki faatu laata korite gi tey ko dundam daf laa war waru ko génne mburum koor waaye boo ko tata mooy def ko it yéene ci baabi sadaxa rek insha allah taala wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Gora amin yàlla nangu ñaan yaa ngi laaj ki nga xam ne daana ci réew ma ak njabootam ne fii moo war leen génn murum koor ndax man waaw bu ko yónnee xaalis ñu génne ko baax na buñ ko nattalee seen dund génne ko ci it insha allahu taala jàpp nañ ne baax na waaw du ci bokkute comme asaka yi ñu bañ ko toxal murum koor moom da nga koy génne ko sa njaboot bu fekkee te da ngaa ne ci barab sàngam sa njaboot ne barab sàngam boo ko génnee fa nga ne taxlib mooy wéyaaleel sa njaboot baax na boo ko njaboot génnee taxlib wéyaaleel lay ba tey baax na insha allah taala wala taala ana bis